asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 Bundesliga la ñu koy dooree Bayern Munich tey jii dóor yu métti la door RB Leipzig ci li nga xam ne mooy bés bu njëkk ci Bundesliga bi Bayern nag dal dinay nappe wan na équipe yépp ci ne li ko tax a jóg du lenn lu dul rek te ngi maam jëlaat li nga xamante ne mooy championnat bi dóor yi mu ko dóor nag bu ñuy xool ñetti joueurs ñoo ci gën a ràññeeku bokk na ci ki nga xam ne mooy Harry Kane Luis Diaz ak kooku ñuy wax Michael Olise dafa amal li nga xam ne mooy doublé voilà kii di Luis Diaz daal di dugal benn waaye Harry Kane moom daal di amal li nga xam ne mooy hat-trick maanaam dugal ñetti bal kon jamono bii mën nañu gis ne ñi di waa Bayern Munich wane nañu li nga xam ne mooy seen taxawaay ak li leen tax a jóg trio d'attaque bi nga xam ne wane nañ ko tey jii nag mel na ni voilà gu raklu la Harry Kane ñëpp xam nañ ne moom dugal bëriwul ko dàq ci Europe gépp jàpp nañ ne bokk na ci ñi dàq dugal waaye ñu boole ko ñaari boy yu créatif muy kooku ñu xamante ne moom la ñuy wax Luis Diaz xamante ni gaaw na mën na football voilà ak kooku di Olise nga xamante ni joueur la boo xamante ni ku am xarañte la léegi nag boo xoolee ñoom ñett ñi lee dafa am ku leen gunge ñu koy wax Serge Gnabry moo doon joué ci gannaaw attaquant bi di Harry Kane léegi boo xoolee match bi ñoom ñeent ñi ku ci nekk ci ñoom daal dina def loo xam ne mën nañ ko waxtaane wax naa leen ne Harry Kane moom ñetti bal la dugal waaye Luis Diaz moom itam ñetti balang ci tànk bi maanaam dafa dugal benn defit li nga xam ne mooy 2 passes décisives kon mën nañu jàpp ne moom itam am na hat-trick Luis Diaz ma ne 2 passes décisives ak li nga xam ne mooy benn but dugal na ko ci li nga xam ne mooy premier match officiel wala boog premier match ci Bundesliga voilà moom kooku di Luis Diaz ki nga xam ne mooy Olise moom doublé la amal maanaam kon dugal na ñaari bal ki nga xam ne mooy Serge Gnabry bi leen gunge moom itam lu mu gàtt dégg nga maam dal dinay def 2 passes décisives voilà joxe na ñaari bal ñu dal di koy dugal kon lii nga xamante ne mooy attaque Bayern bile raglu na lool te it ku ci nekk ci ñoom mel na ni xiif dëgg la wane ci loolu di jogante googule voilà leneen loo xam ne mën nañ ko ci jàngat ba tey mooy Harry Kane mii jamono bii ñuy waxee ak yéen mooy benn joueur bu amal ab hat-trick ci li nga xam ne mooy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe ñu koy wax top 5 league yi Harry Kane mooy joueur bi ci njëkk a def li nga xam ne mooy ab triplé loolu it gars yi jar na souligner voilà ñu bàyyi ko xel kon jamono bi Bundesliga bi mën nañu jàpp ne bokk na ci championnat yi mujj ubbi waaye kooku di Harry Kane dal dina ci wane dëgg ne day voilà nañu ko bàyyi xel ci li nga xam ne mooy ndorteelu championnat bi le ñu gis na nag am na yeneen match yoo xam ne amoon na waaye balaa ñuy ñëw ci loolu mën nañu wax ci mbirum transfert na kooku nga xamante ne moo la ñuy wax Ange Postecoglou nekkoon coach bu Tottenham jamono bi ñu ngi koy link ak Nottingham Forest bi nga xam ne dafa war a dem Europe Nottingham Forest daal ne nañu jamono bi diggante coach ba ak kilifaam daal seen diggante taxu ko war a tax lool voilà séentu woon nañu ko nag ndax bu ngeen bàyyi xel kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Nuno Espirito Santo bi tàggat équipe boobu di Nottingham Forest yéen a ngi fàttaliku yàggul dara balaa ñuy jeexal championnat bi am na fi match boo xam ne bañ ko joué ba mu jeex ki nga xamante ne mooy kilifaam dafa wàcc ci biir terrain bi voilà waaxu ñëw ci biir terrain bi voilà dal di koy attaqué wane li nga xam ne mooy naqaram xëy na dafa kontaanul woon ci performance yu équipe bi wala leneen la ndax boobu Nottingham Forest ñu ngi doon xeex pour dem Ligue des Champions ba léegi ni sax danañ dem Europe mais du Ligue des Champions xëy na looloo ko métti woon wala xëy na dafa am ku mu bëggoon ñu dugal ko wala boog niñ fubalee da koo neexul en tout cas loo ci mën a dégg daal amoon na lu ko métti te nag mënul ko woon xaar mukk mu dal di dox fekk ko ci biir terrain bi match bi tasee rek mu dugg ci biir terrain bi voilà caméra ki yëpp wër ko muy wane boppam loolu nag jàppoon nañ ne sax day du passé ay bés te tàqale ko amul waaye booba léegi mu mel ni moo ngi fa waaye nee nañu daal diggante bi rataxul kon kooku di Nuno Espirito Santo njort nañu ne daal am na nu muy demee dina dal di jógee Nottingham Forest ci yooyu jamono ñoom ñu ngi dégg maam lamb koo xam ne war na ko mën a wuutu xëy na bu dee dem am na te kii di Postecoglou bii jamono bi bokk na ci Postecoglou nag coach bu am xarañte la ndax kat su ngeen bàyyi xel moom ñaari at la def foofu la di Tottenham te jox na leen trophée Tottenham bi nga xam ne toogoon na fukki at ak nangam yëkkatiwul trophée moom kooku di Postecoglou bi mu ñëwee première saison yëf yi xaw a dëgër tuuti waaye nag mu waxoon ne li nga xam ne mooy jaar-jaaram mooy fépp fu mu mos a jaar équipe bu mu mos a jaar rek ñaareelu atam yëkkati na trophée te la mu waxoon nag def na ko ndax ren ji yëkkati na trophée rawatina Europa League bi nga xamante ni Coupe d'Europe la kon moom la leen jox moom kooku di Postecoglou waaye nag ba ko gagné ba noppi dañu koo dàq jamono bii nag Nottingham Forest xëy na gis nañu ab xarañte ci moom ba tax ñu bëgg ko dénk seen équipe bu dee tàggoo nañu ak kooku ñuy wax Nuno Santo Angleterre googu ba tey ñu gis ne Chelsea football club tey jii doon na football ci ñaareelu bés ci li nga xam ne moom la ñu wax English Premier League ñaareelu bëccëg bi Chelsea ubbi na ko tey jii match bi mu doon am digganteem ak West Ham United Chelsea nag jàpp ko dal di koy dóor yoo xam ne day dóor yu am solo la juróomi bal ci benn la ko dal di dóor mu mel ni dañoo meroon ndax kat bu ngeen bàyyee xel Chelsea xam ngeen dafay jouer fan yile dal di match nul ak Crystal Palace di ab dëkkandoom ca London tey jii mu amaat beneen derby contre West Ham United waaye day mel na ni dafa yomboon ci moom ndax dóor yëma ko dóor daal métti na lool te yàgg 5 buts à 1 voilà ñu gis na nag ci kaw loolu am na ci joueur yoo xam ne ràññee nañu leen ci li nga xam ne mooy wàllum dugal gi ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Moises Caicedo dugal na ak ki nga xam ne mooy Enzo Fernandez kon ñoom ñaar ñëpp bu ñuy bàyyi xel ay militaire lañu
waaye défenseur bi ñuy wax Chalobah dugal na moom itam ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Pedro Neto waaye nag kooku nga xam ne moom la ñuy wax João Pedro moom nag moo ci gën a ràññeeku ndax moom yemul ci dugal rek waaye dafa dugal ba noppi defit li nga xam ne mooy passe décisive mu mel ni João Pedro tey jii pointé wul woon waaye nag dafa doon joué ci rôle kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Cole Palmer léegi nag mu daal di dugal benn am li nga xam ne mooy 2 passes décisives kon da ngay gis ne ñetti bal moo ngi ci tànkam moom kooku di João Pedro voilà kon buteur yi mu ngi noonu Chalobah la Caicedo Fernandes ak kooku di Pedro Neto ak moom moomu di João Pedro ku ci nekk benn la dal di dugal waaye itam kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Marc Cucurella def na passe décisive ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Estevão dal dina dugal benn wala boog def na passe décisive moom itam voilà loolu mooy li nga xam ne mooy victoire bu am doole bi nga xam ne Chelsea am na ko ci kanamu West Ham United Liam Delap moo doon pointé tey jii kon Chelsea mel ni seen ñaari attaquant yu bees yëpp tey jii dañ leen aligné voilà ci li nga xam ne mooy jongante googule West Ham United nag dugal na benn Lucas Paqueta moo ko dugal ci passe bu jógee ci El Hadji Malick Diouf moo ngi doon gars yi El Hadji Malick Diouf passe sax décisive la tey ci match boobule dóor nañu leen waaye moom def na match bu baax nag match bu baax la def voilà défensivement offensivement yëpp joxe na voilà taxawul benn yoon fu ñu téye bal bi mu daw attaqué fu ñu ñàkkee bal bi mu daw wàcc voilà moom kooku di El Hadji Malick Diouf mu ngi ci forme équipe am ba kay xëy na moo amul doole ak système bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy fubalee ndax 3-5-2 boobu nga xam ne kooku mu ngi koy fubale day Graham Potter day voilà bu ñu amul chance dana leen yóbbu foo xam ne ndox amu fa ndax keroog joué nañ fi contre Sunderland mu jàpp leen duma leen ba ñuy xool benn barab tey jii ñu ñëw dal di tegaat lu nu mel Chelsea jàpp ko wulli ko ba mu nooy mu ngi noonu bu dee nag moom changé wul ndax dafa nar a dëgër bopp wéy loolu ak daxam xaj na ci ndax moom score yi moo xaw a bari voilà bu doon ay benn ak ñaar sax ñu mën a wax tane na waaye système boo xamante ni 3-5-2 la ñu jàpp ne système boo xaw a défensif tuuti la waaye da ngay encaissé rek loolu gars yi yéeme na de ni muy encaissé bari na ñaari match mu dal di jël lu toll ci juróom-ñetti bal loolu xaw na métti itam ñu xool ba xam xëy na ban tànk lay amee ci li nga xam ne mooy jongante yi di ñëw waaye Malick Diouf daal gars yi maa ngi koy félicité ci match bu rëy boo xam ne def na ko donte ne dañu ko dóor ak ñooñu di waa West Ham United. Paris Saint-Germain sax moom itam tey ji doon na joué digganteem ak Angers voilà dal di koy gagné benn bal ci dara moom itam match la woon boo xam ne xawun woon yomb ci moom ki nga xam ne moom la ñuy wax Fabian Ruiz moo dugal bit boobule kon mu mel ni 2 matchs 2 victoire waaye bu ci nekk partie bi rek lay joxe dem yoonam moom kooku di Paris Saint-Germain mu mel ni ndorteel championnat bi itam yombul ci moom voilà équipe yi xam ngeen ne ndorteel compétition yi ci bëree bëri dañuy taxaw lool waaye nag ñu gis ne dal dinay am li nga xam ne mooy 3 points te mooy li ci ëppoon solo yeneen match yoo xam ne war nañu ko amal ci week-end bi bokk na ci nag ñi nga xamante ne di waa Real Madrid bi nga xam ne war na jouer ñaareelu match am te ki nga xamante ne mooy seen coach bu bees bi di Xabi Alonso dañoo jàpp ne dafa bëgg a titulaire goneem gi nga xam ne ñu ngi koy wax Mastantuono keroog mu am début am dal di def ay minutes yu baax ñu jàpp ne xëy na loolu dal dina fëkk bëtu coach bi tax mu bëgg koo jox chance mu titulaire ci match boo xam ne war nañu ko am seen digganteeg Real Oviedo voilà bi nga xam ne dafa monté bees ci li nga xam ne moom la ñuy wax La Liga mooy équipe mu Santi Cazorla ancien joueur Arsenal ak Villarreal foofu la nekk voilà moom Cazorla boobu yéen a ngi fàttale ko moom ak Mikel Arteta ñu doon milieu terrain wu Arsenal ay jamono Arteta moom bàyyi na football ba jamono bi coach la moom kooku di Cazorla ba léegi ni mu ngi football ak ñooñu de Oviedo waaye nag équipe am boobu de ñoo war a jouer contre Real Madrid ci weekend bi ki nga xam ne mooy Mastantuono nee nañu ñu ngi xaar mu titulaire lool AS moo ko xamle voilà ki nga xam ne mooy Alonso xëy na mu daal di koy doorloo ci jogante googule waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodrigo moom itam dina football ci match ba ndax da ngeen gis ne match bu Real Madrid joué bu yàggul dara footballul ca jogante ga ñu bari jàpp ne kii di Alonso da ko soxlawul waaye nag nee nañu kooku di Alonso yitte woon na ko te dina ko joué ci match bi nga xam ne war na koo am voilà seen digganteeg Real Oviedo ci li nga xam ne moo aju ci wàllum Liga ci 2e journée bi Everton am nañu joueur bu bees voilà ab anglais la gone go am li nga xam ne mooy 18 ans ku am xarañte foofu la ci Southampton lañ ko jëndee muy kii ñuy wax Taylor Dibling nga xamante ne xarañte dëgg la am ku mën a football la voilà moom dal dinay signé kon foofu la ca Everton 42 millions de livres sterling voilà la ñu ko dal di jaayee muy xaalisu Angleterre mooy pound moom la ñu ko jaayee moom kooku ñu wax Dibling bi nga xamante ne ab excentré waaye ku am xarañte gone gi mën a football la def voilà mën naa jàpp ne Southampton moom jamono bi bu ñu wàccee xëy na keneen la koo xam ne moo def la mu waroon def waaye gone gi moom dal dinay wane xarañteem dëgg ci saison daaw bi équipe yu bari nag bëggoon nañ ko Manchester United sax ay jamono doot nañ ko ci dégg waaye kon Everton mu mel nii moo ci mujjee jot voilà léegi nag kon 42 millions de livres moo aju ci mbir moomule lu aju ci wàllum visite médicale ak ci aju loolu yëpp danañ ko daal di def ci nu mu gën a gaawee su ko defee mu war a mën a dem fekk ci ñoom Iliman Ndiaye ñoom Grealish voilà waxoon naa leen Everton atum ren bi caaxaanul keroog dóor nañu ko waaye lii muy tabax de bis bu dëgëree mu téye ci Premier League bi di nga am problème voilà Massamba boo bàyyi xel ci seen dëkkandoo bi voilà ñoom waa Liverpool ndax toujours moom seen diggante ak Everton dafay faral di mitti donte ne sax léeg-léeg ñu wane li nga xam ne mooy doole ci kawam waaye mel ni atum ren mi moo ngi koy waajal bu baax a baax ndax ñoom Grealish la am ay joueurs yu expérimenté te ñu ngi xaar ñu dal di wane seen bopp ci li nga xam ne mooy match yi di ñëw gars yi moo ngi noonu loolu fi gënoon fees waleen topp Sen Sport 221